naaw bi fi jógee dikte leen li fi fës ci xibaaru tey ji ñu dem directement ci seen magazine Café Presse di leen wax ne tey sunu gan Yatma Lo la di journaliste chroniqueur nekk fële ca rajo télévision sénégalaise moom la ñuy dalal ci suñu mujjantal waxtaan ñu tàmbali ak sport comme ni ñu ko tàmm defee dañu am tradition bi sunu làmb la ñuy njëkkee sunu làmb mu ngi fii stade mu ngi fii ak tribune sport donc Siteu moom la ñuy wax ne moom nee na kenn mënu ko wax kenn waxu ko ay démarches yu ñu def pour que mu jàkkaarloo ak kii di Papa Sow Ramdan mi nga xamante ni dañ ne woon dafa am waroon restituer 1 million ak kii di ki nga xamante ni mooy Fallou Ndiaye nee nañu delloo na ko sport dafa mel ni noxo sport nga tàmbali ak man maa ngi woon ci sunu làmb léegi sport nee na FIFA dafa fàtte Sadio Mané sport bi nga xamante ni mooy la DER du journal La Tribune moom ci loolu la dikk ci Selafi ak Mbaye Diagne ginnaaw sport mën nga ma jox sunu làmb sport mu ngi ci Sadio Mané ci sunu làmb donc Siteu laa doon wax ne moom dafa ne kenn waxu ko ay démarches yu am ci digganteem ak Papa Sow Lac de Guiers 2 wax nañu mu ngi ci moom ak ay poulain ñu ngi ci 23 combats 14 victoires ak 9 défaites sunu làmb mu ngi nii donc nii la tëddee dikk na ci ki nga xamante ni moo di Modou Lo ñuy laaj lan lay nëbb wala bokk à quoi il joue lan lay planifier lan moo ne ci xelam lan lay dox loolu la sunu làmb laajte ñu dem ci journal Stade dafa dikk ci Sadio Mané encore Sadio qui fait la une toujours ci journaux sportifs yi Stade mu ngi nii Stade mu ngi nii journal bu rafet la moom sama gars yi moom dañu xaw a xarañ ci impression bi léegi ñu si félicité Mamadou Ibra Kane bi directeur de publication bi Stade nee na Sadio Mané malheureusement jëlul ballon d'or bi nekk meilleur joueur 2019 donc UEFA FIFA tamit écarté na ko ci podium bi ñuy xalaat wala ñuy laaj ñoom est-ce que mën na toujours prétendre ci ballon d'or bi mais fi mu nekk ni daal mu ngi koy gën di sore loolu la Stade fësal ñu dem ci journal bi di l'Observateur l'Observateur dafa dikk ci tontine foncière bi nga xamante ni moom la ñu wax ne ay kilifa yu mag ay ministres ay généraux ay personnalité daal yu nekk ci nguur gi yu influent ñoom ñu ngi koy séddoo fële ay hectares fële ay milliers hectares fële ci Sangalkam loolu L'Obs fësal na ko ñuy wax ne mooy titre foncier 849R bi ñu attribué kii di ISRA donc Ziguinchor aussi ñu wax ne am na benn borom ñaari tur daal ak ñu muy àndal bu ñu wax ni mu ngi tudd Ousmane Sonko foofu ci Ziguinchor borom ñaari tur la donc xam naa moom turoon dafa bokk tur ak kële ñu dikk également ci transfert d'argent l'Observateur dikk na ci wax ne ci seen appel Orange Money dafa gàddu 2000 milliards en 2018 maanaam ci transfert d'argent li jaar ci Orange Money mu ngi toll ci 2000 milliards de francs CFA wax ne Joni dafa daanu donc Orange dafa ñëw tegu ci kaw ñooñu ñëpp muy Joni ak Wari Orange Money am na ay obstacles yu nga xamante ni mu ngi ci plainte bi nga xam ne dañ ko adressé à l'endroit de Aliou Sall ak Franck Timis contre ñoom muy affaire Petrotim kii di Boy Niang ñu wax ne mooy ki nga xamante ni xamaguñu nan lay yéegee ci marché yi gën a élevé ci li nga xamante ni mooy làmb ji quotidien dafa dikk ci li nga xamante ni mooy juróomi jigéen yi ñàkk seen bakken fële ca Caajaay ci accident bu mag bu am foofu si Caajaay juróomi nit ñàkk ci seen bakken ci loolu la quotidien dikk na également ci mouvement taxawu Macky Sall Malick Mbaye ñu wax ne dafa bëgg a protéger président de la République jàppale ko dikk nañu également ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Rebeuss
wax ne dañu war a désengorger 400 détenus yoo xamante ni dañ leen di yóbbu fële ci Sébikotane. Baba Mal ambassadeur fële ca COP 14 mooy ñi nga xamante ni ñoo war a dox ci mbiru environnement rencontre mondiale boobu di am donc jëm ci engagement am ci li nga xamante ni mooy désertification. Sadio Mané encore oublié par la FIFA donc loolu mooy li gën a fës ci journal quotidien. su ma demee ci source A dafay dikk ci ajustement ci remaniement ñu wax ne am na ay départ ciblé yoo xamante ni kii di Macky Sall mu ngi ci mbiru remaniement bi la source A dikk wax ne am na ñu ñu ciblé donc daal di wane nataab ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak président Macky Sall ci avion bi wax ne Macky Sall nee na du toléré benn mouvement ministre yi nga xamante ni ñu ngi ci di ay cadre tamit am ay ambition dinañ xaar mandat am jeex ñu door a wax ci lu ni mel donc mu ngi araftu ñi nga xamante ni ñoo ko gën a jege. ñu dem ci beneen journal muy La Tribune dikk na ci mafia bi nga xamante ni Descos la ñu wax ni moo ko kase fële ca Dalifort Touba Seras ay agent mairie Dalifort yoo xamante ni ak service urbanisme ak cadastre ak impôt domaine ñi nga xamante ni ñoom la ñu wax ne que ñoom la ñu jiñ tuuma ci mbir moomu. Ginnaaw La Tribune ñu dem ci kii nga xamante ni moo di Sud Quotidien dikk na également ci li nga xamante ni mooy dialogue national bi ñu wax ne dialogue danger la ndax Oumar Sarr ak Issa Sall dañ leen congédié daanaka amatuñu légitimité ci seen parti ñu nekkoon donc camarades opposants yi nga xamante ni jubóowuñu ci seen biir loolu nekk na lu Sud fësal def ko ci unam. ñu dem ci Walf Quotidien Walfadjri dikk na ci Ousmane Sonko mi ñu ne ci élection locale yi mu ngi defar mbaalam noonu lañ ko mën a waxee wax ne kii di li nga xamante ni mu ngi jëm ci réduction train de vie de l'État maanaam dépense u état bi nee nañu exemplarité bi mu ngi déparé ci bopp ba nag moom mooy li mu njëkk a def mooy couper téléphone yi. ñu jóge ci Walfadjri dem ci Vox Populi mi dikk ci accident boobu nga xamante ni wax nañu kii di Cheikh Amar dund na ko démb ci boori 19h ñu wax ne Range Rover bi mu yoroon dafa def ay tonneau fële ca autoroute à péage bi Ila Touba bi mu demee ba toll boori Diourbel donc wante nee nañu tànk bi moo am jafe-jafe ak mbagg bi loolu la populaire fësal ginnaaw juróomi nit yooyu ñàkk seen bakkan ak une trentaine de blessés ci route Fatick bi. accident yi bëri na Sonko ak ay alliés ñu ngi lancé coalition jot na jëm ci alternative rupture ñu wax ne local yi tamit reporté nañ ko waaye xamaguñu kañ la wax aussi galère bi continuer ci population yi ci wàllu ndox mi. Le Soleil dikk na ci Aminata Touré wax ne borom wala ki jiite conseil économique social et environnemental dikk na ci conseil boobu dikk ci APR wax ci opposition wax ci dialogue politique bi wax ci élection locale wax ci taxawaayu jigéen ci réew mi ñu wax ne ministre de l'intérieur acté na li nga xamante ne mooy report élection locale yi dikk également ci carte postale daanaka ci village boobu di Joal Fadiouth. Libération wax ne Santif retracé na wala boog teg na joxoñ ci li nga xamante ni moo jëm ci piratage bancaire diggante Abidjan ak Dakar ñu wax ne 2,3 milliards de francs CFA lañ fa jëlee mu daal di réer may loolu mooy liy fës ci Les Échos. Libération dikk na également wala plutôt Les Échos dikk na ci rationalisation dépense ak facture téléphonique bi ñu wax ne ligne yëpp daanaka Macky Sall coupé na ko ñu tuddee ko forfait Macky. kii di Pierre Ménès wax na également ci suuf Pierre Ménès ñëpp xam nañ ko ci ay chronique am fële sa Canal Sport mu wax ne critiquer entraîneur ci biir Afrique mooy sport national africain noonu la ko tuddee. L'As moo ñu desee Dakar Time ak Enquête. L'As dikk na ci dialogue bi nga xamante ni mu ngi jaxase opposition bi. L'As loolu la fësal tey wax ne dialogue bi daal dafa nekk lu lëmbëji li nga xamante ni mooy opposition bi entre autres informations dikkaat nañ ci accident au Cheikh Amar bi ak fële ca
ay mbàkk yu ñu wax ne 17 millions moo leen boole ñu jàkkaarloo ca tribunal ba ñi nga xamante ni ñooy parti démocratique sénégalais ca Thiès wax nañu ne ñoom dañu jiñ tuuma kii di Macky Sall wax ne moo jaxase parti bi foofu ca Thiès dikk nañu également ci juróomi personne nit yi ñàkk seen bakken dikk également ci Sadio Mané enquête dikk na ci exploitation gaz bi nga xamante ni mu ngi am ñu wax ne société boobu tudd Nexans moom mu ngi agsi société française la boo xam ne dafa spécialisé ci lépp lu jëm ci câble américain bi di Dermot daal di koy dugal ci biir projet bi wax nañu ne dina assurer li nga xamante ni mooy fourniture accessoire sous-marin wax ne li nga xamante ni mooy 2019 am na ay jafe-jafe ndax perte na lu toll ci 54 millions d'euros avant ñuy egsi ci premier semestre bi loolu la enquête fësal ginnaaw perte yi nga xamante ni wax nañu ko ci production arachide jëm ci banque mondiale kii di Yatma Lo sunu gan mu ngi ci li nga xamante ni mooy ligne bi président Yatma na nga def. sant yàlla alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi lay ziar bu baax ci suba si kontaan jot la yow ngay chroniqueur bu mag nekk fële ci rajo télévision sénégalaise ñu am joie jotaat la fii comme d'habitude nga bokk ci sunu ay kilifa yi nga xamante ni da ngeen ñu yàgg tette di ñu xelal am nañu juróomi minute daanaka man ak yow juróomi minute yoo xam ne dañuy jàkkaarloo ñu wax ñu tënk ci tey jii nii su ma la nee fi may déparé ndax yow da nga ci histoire xamal nga ñu ko da nga bokk ci ñi nga xamante ni dañu participer ci presse sénégalaise mais dafa am loo xam dama ko junjoon démb muy waxtaan bu ñu amaloon ak ay ñu mel ni ñoom Laye Diaw ak Cheikh Seck waxtaane ko kii di Mamadou Taw yow nga football ak Mamadou Taw. waaw xam nga bi ma gisee di génn àddina. dama xaw jaaxle parce que gis naa ci presse bi ñuy wax Mamadou Taw Jël Diop ak fi mu jaar yëpp. mais man dama ne Mamadou Taw football na Jeanne d'Arc de Dakar. te man ak Christophe Sagna ñun ñëpp nekkoon nañ fa après moom si la dem Casa Sport. alors bi ma gisee nga publier ko dama ne xëy na boog dama juum. moo tax ma bind ci réseau bi ci sa page. ma ne man de yaakaar naa ni football nañu xëy na ma màggal leen benn at ou ñaar. mais ay morom lañu. di am naqar aussi ci génn àddina Mamadou Taw. mu nekkoon koo xam ne am fulla am fayda gis ngeen ko ker 86. ci la révélé wu. mu nekk loo xam ne lu yéeme la xam nga àddina nag boo paree sa mission daal di dem. dëgg la. waaw te loolu. dëgg la dafa am xam naa ni temps bi dafa xat. te mën nga ci wax lu bëree daanu am ay moment yu intéressant de waxtaan yoo xam da ngay ñëw fii mais ginnaaw Mamadou Taw am na leneen loo xam ne bëgg naa la ko laaj mu jëm ci wàllu média Sénégal ak information ni ñu koy diffuser ban gis-gis nga ci am. parfois damay jaaxle nag. bu dëgg jotee nañ koy wax. surtout ñun dañu war di def comme yeneen dëkk yi di def. di valoriser nos stars. xam nga ku mel ni Sadio Mané ak li nga xam ne dal na ko ci Mo Salah. mu kaas revendiqué. loolu def naa ko si YouTube nee naa yaru rek moo ko yóbbee loolu yaru ak discipliné. mais Sadio Mané loolu waroon na ko def bu yàgg. presse bi nag parfois dañuy dafa mel ni. ànduñoo ñi nga xam ne. icônes yi les icônes. waaw icônes yi waaw. xam nga li ñuy laaj yow daan na ko wax nee na Sénégal bugguñu star. te boo xasee ba nekk star rek léegi dañuy seet naka la ñuy def ba dootoo nekk star. malheureusement oui. ñii jaar ci suuf di gor ñii jaar ci kii di wax ñii di wax. te yaakaar naa ni loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax def loo xam ne bu ëllëgee Sadio Mané Idrissa Gana Gueye Mbaye Niang sunu star yi ñu nekk ci basket bi ñu nekk ci arts martiaux ku mel ni Mbagnick Ndiaye ñooñu ñëpp ñu valoriser leen ba bu ëllëgee tubaab yi respecté ñu parce que tubaab duñu respecté tant que ñun ñi ngi xeex suñuy nit. dëgg la. te loolu yaakaar naa ni comme ni nga wax nii xam naa ni temps bi dafa xaj pour ñu mën a développé. mais presse bi am na ci rôle bu rëy bu mag bu mu ci war a jouer pour que ñu mën ñu respecter parce que presse bi dañu war a fël la ñoom tamit wax li nga xam ne moom la ñu war a def
ba Sadio Mané mën a nekk ballon d'or bu dul ren di déwén. parce que mën na ko. incha allah dëgg la. il fait partie des meilleurs. il fait partie des meilleurs au monde. donc loolu man daf ma naqare ba nga xam ne damay ñaax sama gars yi. il faut que ñu siy def ay papier di wax. di wax ci Sadio Mané ba mu gëm ni moom Sénégal gëm nañ ko. parce que am na lu si am li ngay wax c'est important dañuy gis ni que dañ koy xool sax ci ñun suñu biir da ngay toog ak sénégalais mu ne la man France 24 laay seetaan man je regarde pas les chaînes sénégalaises lu mën nañ ko comprendre ci benn sens bu fekkee dañu am critique objective yi ñuy def à la presse à un certain moment mais ci beneen sens am na benn culte de nationalisme entre guillemets bu ñu war a développer suñu biir bu ñuy permettre c'est pas parce que France 24 wax na que moo gën ñun suñu ay information donc tey bu ñuy seetaan bu ñuy xoolee ñun ñu xool ko ci par exemple da ngay gis koo xam ne dal naan bon je préfère regarder Canal plutôt que TNT alors que TNT ñun ñoo ko moom ñun sénégalais yi donc culte boobu lu ñu war a développer la suñu biir. te cherul. exactement. TNT bi cherul. exactement junni rek weer bu dee junni. te canal bii ñuy seetaan. waaw. amortir nañu seen coût xaw ma yan at. parce que ñun li ñuy fay ñi nekk France duñ ko fay. dëgg la. ñun li ñuy fay ay 20 000 francs ngay fay. France ay 6 000 francs ngay fay. dëgg la. ba kenn nit ñi dañ ciy accroché rek. lu yéeme te lu ni mel moo am ci téléphone bi am ci internet beeg yëpp ah. moo nekk fépp. il faut que ñu jaay suñuy produit il faut que ñu jaay suñuy nit. il faut que ñuy jaay li ñu moom. dem ngaay mekkee di jënd ay caraxut ngaay. dem Casamance di jënd produit Casamance. di ko def Sénégal mat. bala ngay dem vacances ci biti nga dem vacances Tambacounda Saint-Louis du Sénégal dem Ziguinchor. dëgg la yooyu day tax réew mi développé. man loolu laa gëm. jërëjëf. wante lu ñuy wax xoolal Air Sénégal am na léegi Air Sénégal dina ñuy jël Air Sénégal. dëgg la ñu yokk qualité bi ci service bi et puis gën a xajalante gën a yaatalante ubbi xol yi. ba pare wàññi billet yi Air Sénégal boobu parce que billet dafa cher. exact dafa cher il faut que ñuy waxante dëgg jërëjëf. en tout cas on est content. dinañu gisante waat. waaw dinañ gisante waat on est content. xam nga café presse esprit bi lii la ñi nga xamante ni ñooy les acteurs des médias la ñuy waxtaanal ñoom ñu dikk ci li presse bi wax maanaam journaux yi bind nañu tey ñoom ñu expliciter une nouvelle formule qu'on propose que la RDV propose en innovation ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax ñu yendu jàmm incha allah. 66 59 Australie moo mënee 66 Sénégal 59. ah fi mu nekk nii. waaw ñu ngi daw fi mu nekk nii. 66 59. waaw ça c'est intéressant comparé ak Lituanie Sénégal alhamdulilah yàlla na yokk ñu avancé. dina yokk. jërëjëf. merci beaucoup jërëjëf bonne journée. merci. sunu mbokku téléspectateurs yi kontaan nañu nii la ñuy yem fii la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ci kanam ci 12 14 ak Achetou Diop di wax ne Dieng Diop dina fi ñëwaat à 13h 14h édition yi dina continuer ak Cheikh Ahmad Bamba ak équipe am à 10h Abdou Khadre dina fi dikkaat def prolongement wu assainissement bi mu tàmbali démb une excellente émission sunu biir seetaan leen ko 10h 11h30 une grande émission de télé ñu yendu jàmm.